jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz mbokku internetu seen leader Bawal ñu ngi amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan bu baax a baax Mbadou ñu ngi amati mbégte bu baax ñëwaat biir Pikine jano ak ki nga xamante ne mooy Jules Baldé ku ko xam ko ci axlu làmb xam ko tamit ci lu baree xam ko tamit ci li nga xamante ne mooy ci côté wu agent Ama Baldé ak ci staffam ak ci leneen ak leneen day ñëw ci moom ak waxtaan bi fan yi gis nañ li nga xamante ne mooy débat wu diggante Ama Baldé contrat am ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug ñu gisaat tamit ci diggante bi cool yi bari na ci détail bari ba démb gis nañ benn kii bu génn benn feuille que ñu ne waa staff Ama Baldé ñoo bindee Ama du bëre loolu lépp dañ ci waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Jules Baldé ginnaaw bi ñu ko nuyoo di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñu ngi safoo di ñu suivre di ko siyaare baax a baax Jules ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare. ñu delloo ziar di la nuyu baax a baax di nuyu monde entier bi sant yàlla bu baax a baax a baax waaw. ndax waaye lambu Jules balaa maa ñëw ci li nga xamante ne mooy ci événement bi am balaa maa ñëw tamit ci par rapport li nga xamante ne diggante Ama Baldé ak contrat am ak Albourakh diggante Ama Baldé diggante moom ak Reug Reug balaa ma ciy ñëw taxawaay jamono ji Pikine ci lambu lan la. waaw jamono Pikine lamb bi temps yi nga xool rek bul bee day tourné rek bul bu tourné la rek waaw xëy na booy day dem bëri rek juum conseil nga juum def beneen erreur daanu loolu la rek. man préparé nañ ñu war a préparé def nañ fu li ñu war a defee def nañ ko taxaw nañ leen conseil nañ leen waaye après dañuy jum si erreur quoi daanu. ñu gis comme léegi jamono ji que ñu bëree bëri dañ ne Pikine depuis at yii nii yu passé yëpp dafa ñu benn révélation boo xamante ne ci làmb boo xoolee tanoor Pikine yëpp dañoo daanu am ñi yoo xamante ne dañ naan différenciation la Pikine ànduñu jubóowuñu loolu ñu ngi koy dégg mais dañuy saa bu ñu gisee làmb Pikine dañuy gis magu Pikine ñëw taxaw lan la loolu. waaw loolu ay erreur la rek. recommandation la ak erreur la rek moo tax loolu yëpp Ama li ñuy wax yëpp loolu ay erreur la rek waaw xam nag waan nag ni ko war a daanu moom da ngay akul yàlla da ngay daanu rek mais ñoo gis ay combats yi important Pikine perte ko. parce que c'est pas normal waaye booy da nga leen di conseil ñoom ñoo ñu perte da nga leen di conseil après bu ñëwee def leneen quoi daanu loolu demee. parce que gis nañ ko ba ci combat wu Reug Reug ak Boy Niang ñu ngi lay gis que li ngeen conseillé Boy Niang dafa mel ne bëriwul loolu ci biir làmb ci parce que gis nañ lim daaw si da ngeen am lu leen métti. waaw li nga ko conseillé bëriwul loolu bëriwu ko ndax bu ko bëriwoon combat bi demee noonu man bëriwul loolu xëy na juum moo ko la dafa juum rek ankal daanu. ñu jógee ci Boy Niang ñëwaat ci xale bi nga xam ne mooy Prince tamit génnaat ñàkk làmbam. waaw Prince waaw ñàkk làmbam ndax moo ko li nga ko wax deful loolu dafa def lu nekk si xelam rek juum daanu. loolu la li nga ko waxoon moom bu ko defoon xëy na dina doon leneen. loolu lan may waral loolu Jules bi xale yi bu ñu leen conseillé leen def leen lii di ngeen ci am résultat mais lan moo tax xale yi di teggi seen conseil di def li leen yeex ci biir géew. waaw dañuy dem ba biir làmb ja ba si biir géew ba yenu làmb ja moo koy indi da ngay dem ba si biir géew boobu sori nga gaa yi fàtte nga li la gaa yi wax fàtte nga mag ñi la wax sa xët kër ngay demee ne xale nga rek moo ngay dem moo indi loolu waaye war nga delloo sa xel ne mag ñi kan lii la may waxoon lii la may waxoon naa bëre loolu. dëgg la loolu des fois day faral di dal ci ñu bari ci làmb mais ëllëgu Pikine ci làmb lan la ak Pikine ban façon taxaw la fas yéene taxawaat ci làmb ñu war a def. waaw li ñu def mooy bokk ndey bokk baay ñu war a jiitu ñu si war a topp si adduna moom il faut am ku jiitu am ñu si topp noonu mooy adduna di déggal mag ñi di la conseil loolu boo amee combat teel ko wax mag ñi duggante mag ñi waaw loolu la fi nekk am na déwénee moom mën a am changement. dañuy Boy Niang daanu ñu bari ci chroniqueur yi ne tàppel la dafa ragal kaddu yooyu si noo koy déggee kaddu yooyu. ku ragal du ngeen bu de ñu toog kaw tribune ñoo ragal waaw ñu seetaan ñoo ragal. ñu toll ni mbërte nangu ñoo bëri ji. lamb ji moom ku fa dugg ba tax ngemb ragaloo bu ko ragal moom moo ñu taxul ngemb ñoo ragal waaw nit du daanu nga naan ko dafa ragal fo la bu ragal du tax ngemb bay bëri ji kon day toog wuti leneen dem defi maçon wala mécanicien wala bu defi leneen wala xëcc mbaal waaw ñeme moo tax mu doon mbër kon ragal amu fa de. foofu entreprise Badou ma dugg rek ci li nga xamante ne ci waxtaan wi li nga xamante ne moo xew jamono ji ñu ngi dégg ñaan guerre promoteur xaccoo mbër yi double 2 avance ñu gis benn combat boo xamante ne nii coow bari na ci mais balaa ñoo ñëw ci débat boobu ana Ama Baldé. mi ngi fi mi ngi si roqam laqatu de préparé. depuis bi mu ñëwee ak situation yi fi jàll yëpp gis ñu Jules wax deful dara lan la. ñu bari di génn Ama amul staff wala Ama dañ ko seetaan wala Ama day def lu ko ne loolu kàddu yooyu si. waaw nit ñi xam moom nit ñi moom lu xew rek nañ si bëgg a profité wax si loo xam ne yenul maanaam
amul ama 10 ans laalu suuf comme staff du ko am ñaata mbër fi daanu moom 10 ans laalu suuf waaw kon bu amul staff kon du egsi foofu du egsi fii nit ñi xam nañ moom dañuy bëgg puus leneen dugg si leneen nit ñi moytu loolu baaxul dañuy jaxase rek seet seen diggante yàlla. dafa am contrat bu leen lié seen diggante ak ki nga xamante ne mooy Albourakh ak diggante Ama Baldé ak Reug Reug jamono ji ñu toll jur na benn polémique bu am doole jamono ji ci réseaux sociaux yi parce que ñu ne staff Ama Baldé nee ngeen Ama du bëre ci mois de novembre wala décembre loolu dañuy benn papier boo xamante ne dañu ko bind publier ko sur réseaux sociaux est-ce que réel loolu am na est-ce que Jules pare ngeen yéen pour bëre ak Reug Reug ci mois bi Albourakh bu ko jàpp combat bi. waaw Ama Reug Reug ba mu taxaw yàgg na boobu Ama Franc moo taxaw Ama Franc après Reug Reug Ama Reug Reug ba mu taxaw yàgg na waaw te Ama moo ko new fi leen la lu bëre du toog di xaar temps boo xam ne temps bu dir comme liñ daloo contre Modou Lo xaar bu yàgg bi koola personnellement la loo xam ne war nga bëre lu mot ñetti combat ba ñeenti combat combat boo bëre bon ñetti combat yi dina mot 150 millions 300 millions léegi nga perte ko lépp toog di xaar ay ñaata année comprendre loolu nag dañu war a xool leen ndax Ama Reug Reug décembre dañu war a bëri waaw mooy yoon waaw. kon information bi ñu gars yi di wax ni jugewul ci yéen. non man jógal ci man ndax mbër bi moom loolu jógal ci man pour toog mbër bi du bëre pour lan mbër bi lan lañ ko sàqee pour bëre la moo tax mu dugg ci làmb jël na avance am bu yàgg nay bëre moom décembre waaw. diggante Ama Baldé Albourakh gis nañ semaine bi passé ñu yeesalaat seen i contrat gis nañ Ama dem fa ñu xaw ma avance dañ ko doon dolli parce que nee nañ joxoon nañ ko avance diggante moom ak Reug Reug bi muy bëri ak Franc ñaari avance lañ joxoon Ama Baldé. waaw ñaari avance lañ ko joxoon waaw combat bi après Reug Reug ak Boy Niang avec kalkal bi bëri blessé yi nangam xaar ba mu demee noonu loolu moo tax kon am jekk na avance Franc bu Franc Reug Reug lekk na avance Reug Reug bu yàgg waaw. kon Ama apte na actuellement pour mun a bëre ci mois boobu parce que ñu bari tamit dañ ne est-ce que Ama pare na ci diggante bi wax jooju tamit ñu ngi koy dégg est-ce que Ama pare na pour bëre Reug Reug ci mois bu gàtt ci mois yu gàtt yi nii ñu bari ba ñu ko soxla mais seen adversaire Reug Reug dane du bëre ci combat bi ci mois ci ay avril du bëre du toog ay 10 mois wala 11 mois ci combat bi pour bëre ko. Reug Reug moom dafa lekk avance jàmbur promoteur mooy seet date bu ko arrangé mu tëgg ko moom du promoteur mbër la rek comme mbëri mbër la comme mbëri waaw. li mu doonee mbëri comme mbëri promoteur bi mooy xool date bu ko arrangé ndax promoteur bu date moo génne ay millions def ko si comprendre moo génne ay millions def ko si léegi moo génne ay millions def ko si mooy seet datam waaw. parce que dañoo dégg ci côté camp Reug Reug ci ménage rek mu ne dañ ne perpal mu ne waa Thiaroye dañ ne Reug Reug du toog 10 mois di préparer benn combat diggante ba Ama Baldé kon mieux vaut que mu jëm jël benn combat pour bëre. Reug Reug moom xanaa moom ab Boy Niang li mu toog muñ ko est-ce que la moo tax moom toogu ko waaw moom la toog xanaa loolu moo daa fàtte loolu gars yi bu ñu xool rek naan lii nangam sangam nee sama bu ñu xool loolu quoi ndax moom bëri la rek moom Ama ba yi bëri waaw bu ñu xool naan du toog loolu toog li mel ni moom làmb ja waaw. mais pare ngeen pour Ama apte na pare na ci li ngeen gis ci Ama Baldé ci physique wala ci côté doole pare na pour acquérir rek pour bëri ak moom ci mois de décembre wala novembre bi. waaw moom apte na pour bëri moom décembre wala novembre ndax boobu ba tey mi ngi entraîné mu nekk Europe mu ngi doon entraîné ñëw fii day entraîné waaw. mais état Ama Baldé jamono ji ñu toll. waaw état moom forme bi moom mu ngi si forme ay yokk rek lay doon. Ama mun na découvrir rek jamono ji non ama ko munul dëkk amul bëri ay ndoxtu la rek fekkoon doole kese la ba mu bëjee kenn du ko daal bëri ay ndoxtu la rek waaw. ak rek jamono ji ni mu def Pikine préparé Boy Niang ci 25 jours ñëw daan ko. waaw loolu mooy loolu comme kon war na mun a bëri am naan ay 10 mois ay 11 mois 13 mois ay 15 mois waaw. lamb la. non ñoom li ñuy xalaat mooy est-ce que Ama pare na pour bëre ci mois yi gàtt yi nii ñoom ci problème boobu mën na si xalaat te et puis dañoo dégg dañ ne yéen waa kër Ama Baldé da ngeen ne Ama Baldé
waaye dañuy wax rek moom bëri mois yu gàtt mois yu gudd yam am mu ngi si forme moom war na mën a bëri rek ci décembre wala octobre waaw. cooy yéen dégg fan yii ci détail bi loolu mbaa amul leen lu leen déstabiliser. non coow non loolu mun dara mun si kii ndax loolu affaire promoteur la promoteur mooy tëgg lamb moom mooy avance bi lekk avance bi yàgg kon la ñuy war a bëre rek promoteur mooy xool bu ko neexee ne subal sax ndax moo gën a xaalisam xaalis may leen ko da contrat bëre moo tax mu jox leen ko. promoteur bi dana maa ngi koy jàpp année prochaine ci 2027 laa bëgg diggante Ama Baldé ak Reug Reug ñu ci lañ ficelé combat bi mooy ficelé Alburax mais dañoo déggaat ci ginnaaw rek mu ngi bëgg a jëli beneen avance pour léegi mais yooyu mbaa du indi tamit ci mbër yi mbaa duñ indi seen bopp jafe-jafe ci làmb parce que contrat bi leen tënk tamit. mais boo xasee ba signé contrat moom amoo droit jëli beneen combat xanaa lu nga wax promoteur ba mu may la accord bi waaye amoo droit jëli beneen combat déedéet ndax promoteur nga wax accord ba ngeen signé mu signé sa avocat signé sa lépp signé comprendre amoo droit jëli beneen combat te waxtaanoo promoteur bi waxtaanee promoteur bu la mayee. ka doog a jël beneen combat bu la mayal moom amul droit jël beneen combat. même bu def ko Alburax amul dafa am ñeneen ñu leen woo di démarche combat Ama Baldé. non man kenn woogu ma waaw kenn woogu ma. Alburax la amal contrat. Alburax la ñu amal contrat. te pare ngeen pour bëri ak ñoom décembre octobre ba novembre pare ngeen pour bëri seen diggante ak combat seen ak Reug Reug. seen contrat bi la ñuy pare contrat bi moom bu ñu jotee rek seen si bëri waaw bu jotee moom la ñuy bëri. ndax moom lañ signé contrat kon loolu il faut ñu kii contrat bi mu jeex ñu bëree pare bu bëri naka si wutaal leneen. kon information bi ñu gis gars yi di véhiculer ci internet bi ne waa kër Ama Baldé ñoo bind benn papier ne Ama bëriwut ak Reug Reug ci at yii yëpp waaw. waaw dañuy dugg ci compte Ama Baldé. waaw dama la man loolu signé wu ma ko waxuma ko waaw waaye téyegu ma ko waaw li laa dégg noonu nii waxee ko nii. en tout cas Abdou Bakhoum mooy ménageur Ama Baldé Jules Baldé mooy agent voilà Abdou Bakhoum mën na si bu ma signé bu Jules Baldé mooy saytu ne bu baaxee ñu ne dañ bëre bu baax tamit si dina bu bëre wuñu. waaw loolu moom dëgg la moom waaw ndax bu ci moom toll boo xam ne bëre rek moo la war duñ toog di taxaw na di xaar temps bi day jeex doole bi day jëm wala doole bi jeex nag ñu réagir si ñu si war a réagir ñu si war a dimbal nga dimbal lañ li nga war a def nga def temps bi jeex. kon boobu mun nañu xaaral ni ci promoteur bi yéen ngeen sukkandiku sans départ fu muy jàpp datam yéen fu mu jàpp pare ngeen pour bëre. waaw promoteur bi moom fu mu jàpp rek wane mën a bëre waaw mu jàpp rek wane mën a bëre quoi waaw. mais Reug Reug yan qualité ñoo ko war a mën a daan. non bàyyi bu ñu toll foofu jarbaat tolloo guñ foofu lax bi yëkk guñ sotti guñ soow mi ràcc guñ ko si leket bi ba heure boobu jotagul de. Reug Reug teel la wax moom. waaw mun Ama. waaw ni ku xam ne ku nekk moom boo toog man mën naa toog ne man Reug Reug maa ko mën waaw waaw ni ku nekk moo toogee nii comme ni nga sampee micro bi nii féex bi du gauche droite mun naa ne maa mun Reug Reug waaye bu mu dëggee ba làmb ja mun a nekk leen dëgg. noo gisee taxawaay Alburax ci événement yi ak jamono ji ni ñu taxawee làmb ak suqali bi ñu suqali jamono ji làmb ku ci mel ne suñu frère Aziz Ndiaye ñu ngi koy nuyu baax ak Baye Ndiaye di nuyu Baye nag baax a baax vraiment gis nañ liggéeyam rafet na loolu ci làmb ak taxawaay bi ak avance yi muy dagg di jox boobu ba léegi mbër yi pour gën a suqali làmb gis nañ journée dimanche bi passé rek nu làmb mel loolu bokk na ci indiwaat làmb waaw. waaw làmb ñoom ñu ngi siy def seen ay jéego ñu ngi siy tegu normal ñu ngi siy def lu baax. ñuy tax mbër yi ñu ngi si gis seen bopp ñu ngi ci mbër yi jëm ñaari combat wala ñetti combat nga bëri ko si loolu da lay arrangé di nga mën a fat say tur yu bëri kon dañ leen ñaanal yàlla rek ñoom kal ñu gën a mën a am doole mën a gën a mën a tëgg ñoom koy promoteur yi ñu bañ a am jaxasoo seen biir ndax gars yi dañuy liggéey ñoom dañuy liggéey pour mbër yi dañuy liggéey waruñu bañ a jaxasoo seen biir waaw ñu xool ku nekk sa wërsëg ne kii tëgg na yokkal boo mënee jox avance kooku bu ñu bëree pare ñoom ñu bëreewaat loolu day gën a avancé làmb ji waan bu ñu bëggee dañuy nekk di guerrante guerre baaxul si fenn gisoo Amérique guerre day yàq lu bëri waaw. mais promoteur bi nga xam na ne mbër mi daa ne ci contrat mu jaar suuf jox ko avance kooku promoteur est-ce que tamit indiwul jiix jaax. waaw loolu si jumte lay doon rek. si jumte lay doon rek jumte ngay doon mooy question nga jël joxe avance pour mbër bi ak mbër bële te xam nga ne combat bi taxaw na. kon ngay moytu loolu ndax loolu day yàq diggante ndax kii xam nga lekk na avance comprendre
nga ñëw ko jox ki avant ne ko combat diw kon combat bi de kon da ngay xaar ba combat bi njëkk a taxaw ñu bëre bu ñu bëree pare combat bi si topp nga tëgg. kon boog incha allah bi Badou mun nañu joxe rendez-vous li nga xamante ne mooy ficeler combat Ama Baldé ak Reug Reug ñu information bi ñu véhiculé ci internet bi waa kër Ama Baldé Jules Baldé def na ci discours am solo nekkul ñoom ñoo ko bindi te jógeel ci ñoom par nañ pour bëre ak Reug Reug ci mois de décembre ba novembre heure bu ñu paree ñoom par nañ pour bëre ak ki nga xamante ne mooy Reug Reug voilà loolu mooy li nga xamante mooy kàddu yi nga xamante ne parce que biñ ko gisee dañuy il faut que ñu ñëw waxtaan ak Jules ndax li gars yi di wax moo lu wér la wala wérut parce que lii boo ñëwee ba ci source bi moom lu mu la wax mooy dëgg. waaw loolu la ñoom en tout cas moom gars yi dañuy juum rek di bind rek waaw loolu juumte la rek waaw dëgg la incha allah. ana la ngeen di waajale actuellement nag Reug Reug Ama Baldé fi mu ne nii retour Ama ak Reug Reug combat bi nag ñu bari ne risque ci kaw Ama. waaw yàlla nañu yàlla may fan bu gudd wér gu yaram rek yàlla ñu defal ñu jàmm dool ñu xewal musal si cat musal si làmmiñ musal ay féex yàlla nañu yàlla tegal loxo yàlla na yàlla ànd ak ñun si barke sëñ Fallou Mbacke wasalaam. jërëjëf loolu am na solo ba di joxe gars yi di daje tamit incha allah ak yeneen i rendez-vous ak yeneen i waxtaan yu am solo ci wàllum làmb jaajëf.